bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñuy jataayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ni kon ba tey rek ñu ngi ci suratul baqara toll ci suñu aaya 280 muy aaya bi nga xam ne waxoon nañ ne moo gën a gudd ci aayaat yi nekk ci alquran te suñ borom da ci jàngale di jëm ci wàllu bor ci jëflante ñu tàmbali woon ko te jëmmi aaya bi eggul ci lañu dellusiwaat suñu dars itam ñu ngi ci 86 muy juróom-ñett fukk ak juróom-benn suñu borom subhanahu wa taala doon wax naan wala yaaba suhadaa isa ma don wala tasamu an taktubuhu saxiran aw kabiran ila ajalihi dalikum aqsutu inda allahi wa aqumu lilshahada yéen wala yaaba bu mu bañ suhadaa way seede ya isa ma don ne woo nañu leen ci seede ñi nga xam ne jàpp nañ ne mën nañoo seede ci mbir ba ñu woo leen ngir ñu seede suñu borom nee na bu ñu gàntal moo xam ki ñu woo di ko bindloo la wala ki ñu woo di ko def seede ci mbir dafa bari ci nit ñi yoo xam ne dañuy ragal yenn yi day seede kuy fase soxnaam ba ku wutal seede woo kenn ne ko dama bëgg nga doon seede sama diggante diw mi ngi nii dama koy jéggal su ko defee rek kooku daal di ëffi noppam naan loolu moom du ma ko dégg ëpp naa def daal di yooyu moom suñ moom jéggal ma yooyu moom du ma ko teewee nangam ak nangam te fekk yooyu yëpp nii jëru ko waaw suñ borom moo sàkkul ay seede te jàpp nañ ne mat nga seede ci liñ lay seede loo kon nag la gën rek mooy nga nangoo seede te seede rek nag ci dëgg moo tax mu ne walaa yaaba shuhadaa izaa maa du'uu jàll waxit ne wala tasamu bu ñu yokki nee na bu ñu tàyyel an taktubuhu ci ñu bind ko bu fekkee dañuy jëflante ci wàllu bor nee na nañu ko bind saxiran moo xam la ñuy jëflante di lu ndaw lu xeebu aw kabiran wala muy lu rëy lu baree bari waaye lu ci nekk rek nañ ko bind ila ajali mu jëm ci pàppam suñu boroom ko xam doomu aadama la ndax moo ko bind day bañ rek ñu jëflante ci dara loola xeebo tax ñu daal koy xeeb taal ne lii kal jërul bind lii daal moom taay naa jekk di ko bind nag waaw lii daal moom jërul bind wala yow moom wóolu naa la lii moom duma ko bind ci sama carnet jërul bind déedéet bindal rek suñu borom lépp lu mu bindulu rek moo xam na tax mu bindulu ko ndax bind gi njariñ la ci yéen ñaari ñëpp ndax yow mi leble soo ko bindul ci sa carnet ngir wane ne diw yorel na la soo faatu woon sañ mbokk duñu ko xam te bu ragalul yàlla du dikk wax ne yorel na la kon bind gi am na njariñ ci yow ok am na njariñ ci moom itam ndax maanaam bind gi nga ko bind moom bu ko bindul te fekk nga bind ko it loolu am na njariñ ci moom ndax dana tax ba tey li ma wax rek soo fi jóge woon it say mbokk sañee dem topp ko ne kat dañoo fekk mu bind li ci carnet ne da nga koo yoreloon nangam su boobaa xam nga doo ko mën a weddi bu fekkoon ne ku nar a luubal la it day gis ne moom feeñ na ba pare bu yeboo rek jéem a saxal ñaareel bi itam boo xoolee li ma doon nettali ci dars yi ci ginnaaw ci ngaal borom bitig boobu ma doon wax ne soxna si daf koo leban ñaar dërëmi pétrole te bi mu faatoo ay mbokkam yëguñ ko ngir mën koo fayal bor ba gis nga ñaar dërëmi pétrole yi lam ko yóbbee ci bàmmeelam ci coono ba tax nit gént gis ko leeraloon naa ne ñoo ñëpp xam nañ leen fii ci Daaru Xuddoos la xewoon yàgg na nag ki nga xam ne moo géntoon gis soxna si xaw a mel ni ku nekk ci xat-xat bi mu ko laajale ku waral mu ne ko dafa am ñaar dërëmi pétrole yu ma leboon ngaal borom bitig bi te samay mbokk fayaluñ ma ko ba tey bi mu ko waxee loolu nag moom bi mu xëyee loolu mu dem leeral ko ay mbokkam leeral ko mbokki ndaw si ne leen soxna si kat daa ko gént biig ci ak anam waaye bi ma waxee moom lii la ma wax nee ma daal ngaal la ko yoroon ñaar dërëmi pétrole yi fayagut nga xam ne mbokk yi dañoo dem ci borom bitig ba daal di ko koy wax mu ne moom fàttalikuwut fu mu ko yorele borom ñaar dërëmi pétrole bu mu la jaaxal pétrole xañ na léegi njëgu ñaar dërëm amaana jaayatul waaye ay jamono daf daan jaay ok borom bitig bi ne man de fàttalikuwuma fu ma yore ñaar dërëmi pétrole te xam naa bu fekkee dama ko yore la nit baal naa ko amut solo ñu ne ko déedéet dañoo bëgg lu gën a wóor xoolal rek
bi mu ko xoolee ne ubbi ay carnet di xool daa ubbi carnet ba egg fi mu bindoon ñaar dërëmi pétrole yi ak turu soxna si mu ko lebaloon ne leen wax na dëgg de lebaloon naa ko de mi ngi nii de ñaar dërëmi pétrole yi de mi ngi nii ak turam mu daal di leer xoolal loolu buñ ko bindutoon nan lay feeñi buñ ko bindutoon moom mu xool ci carnet bi gisu ko amaana sax ñu jàpp ne waa ji lim gént du dëgg moo tax yàlla moom bu ñuy bindal rek bindal waaw bul ci xeeb dara nee na lu mu tuuti tuuti bu leen ko xeeb bind leen waaw bu dara bare na ngay nawee bare gi baan yii lii moom nañ ko bind nee na lu tuuti bindal rek waxoon na ko ci ginnaaw fakkatu boobu na ngeen ko bind waaw te ki koy bind doon ko maandu bind ci maandu itam wal yaktub baynakum kaatibun bil adli te bu dul dara sax boo xoolee sunu borom mbiri jaam bi ni mu ko ñore ba nga xam ne malaayika yi mu ko booleel ñuy bind ay jëfam kiraaman kaatibin yooyu la gën a tuuti sax bu ko jaam bi defee dañ koy bind lu mu ndaw ndaw dañ koy bind ba ëllëg yowmal xiyaam bu jaam bi dekkee ki nga xam ne ab tooñkat la du nit ku baax daal di yër ay téere jëfam xool ñaawte fi bari ci loolu mu tiit jaaxle dem ba yàgg mu gis ci yu ndaw a ndaw yu mu doon xeeb gis ñu bind ko yu ndaw a ndaw rek yu ñàkk solo ci moom yu mu xeeboon lool te teewul mu gis ne lépp rek ñu bind ko ba mu jaaxle ci moom ci boppam naan la ñi di doy nañu war ñi daal bàyyiwuñ dara rek lii nga xam ne ni ma ko xeebe woon ni mu ñàkkee woon solo ci man sax nekk mi ngi nii bind nañ ko suñu borom mi ngi koy nettali wa wudiha alkitaabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaqulun ya waylatana ma li hada alkitab lu tax laa yuxaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsiha ñu ne ñun daal yéemu nañu rek maa li hada alkitab xoolal lii rek amada doy na waar ñoom daal ndeke la gën a tuuti sax bàyyiwuñ ko laa yuxaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsiha nga xam ne wa wajidoo maa xamiloo xaadiran dañ jëfoon lépp dañuy fekk mu teew bu kërëgee ñu xam ne wala yadlimu rabbuka ahadan ci la ñu xam ne yàlla tuuñul kenn kullu nafsin rek bi ma kasabat rahina kenn ku ne ay jëfuma ko téye ku fa yàgg rek sa jëfa la fa yàggal noonu ngay tile sa borom ba say jëf sax la gën a néew dañ koy bind sa jëflante bi nga xam ne da koo teg ci sa loxo ne la bindalit loolu la ci sant defal ne malaayika yi rek lu mu tuuti tuuti rek bind leen moo tax nit ki moom boo ko lebalee lu mu doon sa wëllëre it ak sa xarit ak yëpp du te yow bindal rek wax dëgg ne diw moom lebal naa ko nangam waaw bindal ne diw moom lebal naa ko nangam loolu da ciy am solo lool su ko defee moom mi nga lebal itam xañ na ak kóllëre gu ngeen seq war ma tax moom yow néew ko ñëwal bind fii ne yoral nga ma waaye yow da ngaa bind rek ci sa carnet ne diw yorel na ma nangam moom it bu amee ak mat day am carnet nit bu amee ak mat moom itam day am na carnet boo xam ne da ci noté ay mbiram moom it na am carnet boo xam ne ci bind ne man Moustapha Mbaye kat yorel naa Abdourahmane bii 300 000 su ko bind su ko defee loolu bu faatoo ay nitam dañ koy fekk ci ay bagaasam daal koy ma jël këyit yu mën a yóbbu ci Abdourahmane boobu ne ko lii kat dañoo fekk Moustapha Mbaye bind ko ne def la ko yoral ndax dëgg la loolu da cee am solo su fekkee maanaam nit ñi war ma yeeg yooyu daf leen yóbbu ba ci danañ jëflante ci bor te duñ taxaw def nii maanaam duñ taxaw defi ko nii ko lislaam waxee waaw nga woo kenn mu ñëw taxaw nga ne ko ci bindal fii bindal ne man yoral naa ko loolu xam nga ñu bari duñ ko def waaye kon yow mi leb amal matug nag yow bind li nga leb lépp ki leb la it na am matug moom it bind mboolem lim leble dana tax xañ na bu ci kenn génnee àdduna itam lijjanti loolu da jafe waaye lu bari lëj na ci ginnaaw ko faat te ñàkk bind rek ko lëjal moo tax mu nekk lu mat a bàyyi xel bind dafa am solo lool fi ne dem na ba ci tubaab yi gis nga nii fi ne léegi lépp rek delloo nañ ko ci ay këyit daanaka léegi li lëj lu bari pour mu lëj jafe na pour mu lëj ndax léegi dañ koo delloo ci ay këyit di bind naan lii dañ koo jëflante ci at sangam weer sangam bis sangam dem na ba ci ay minutes sax dañ koy noté léegi moo tax lu ci baree bari léegi ngir mu lëj faaw day jafe lool rawatina luñ dugal ci machine yi ma nettali rek njariñul bind ak mbind mi ni mënee lijjanti lu waroon a lëj fi mu nekk am na koo xam ne dafa am ku ko doon envoyé xaalis ci Orange Money bi mu yor ci téléphone am ne ko dinaa la envoyé xaalis bi biñ nee ba ngoon kooku woo ko ne ko ndax xaalis bi ñëw na mu ne ko man ñëwagul mu ne ko moom de envoyé ne ko nee na mu ne ko man de gisuguma message bi te bu ma ko consulté gisuma xaalis bi ci téléphone bi
waa ji demaat ci Orange Money bi kii ko doon dugalal mu ne ko yónnee naa ko kii na ko man gisuma xaalis wax dëgg yàlla loola tàmbalee indi jafe-jafe maanaam indi lëj-lëj bu xaw a doy waar waaye gis nga rek fi ne ni ko suñ borom lijjantee maanaam biñ demee ci Orange ñu génneel ko liste yiñ ko fi envoyé ci diggante bi ak moom ci boppam tam yim fi envoyé génnee ko ci téléphone am ci lañ ko wax ne ko xaalis bi dugg na ci sa téléphone ci 17 heures tegal nangami minute ba ci sax ay seconde waaye ne ko xaalis bi nag bi mu duggee ci sa téléphone yàggu fi parce que dafa dugg rek quelques minutes rek mu génnaat waaye dugg na fi moom bi mu fi duggee nag yàggu fi génnaat na bi mu génnee dem na ci numéro téléphone sàngam biñ ko waxee loolu numéro téléphone bi nga xam ne moom lañ ko wax ne ko ci la xaalis bi rek mu daal di koy jël daal di koy composé daal di gis muy diw sàngam moo xam ne moom xam na ko fekk diw sàngam moomu da koy faral di jox téléphone am di ko ci defloo ay mbir nee na diw sàngam moom itam xam na code secret bi nekk ci Orange Money loolu moom xam na ko bu baax moo ko ci sax defaloon moom ba mu ko cee def moom la moo yoroon téléphone bi moo ko dicté woon chiffres yi nga xam ne mooy moom la def code Orange Money mu dugal ko kon xam na ko léegi nag nekkati diggante boobu waa ji envoyé xaalis bi ci téléphone bi dafa daje woon ak diggante boobu mu joxoon kooku téléphone bi am lu mu ko ci doon defloo nga xam ne kooku bi mu jëlee téléphone bi di ko ci defal li mu ko doon defloo diggante boobu ci la xaalis bi ñëw te xaalis bi ñëw ci téléphone bi nag moom mu gis ne xaalis bi egsi na te borom téléphone bi yëgagu ko ci la ko retiré waat génnee ko ci nag yóbbu ko ci téléphone boppam ci Orange Money boppam moo tax waa ji wax ko ne ko xaalis bi yeggul ci téléphone bi dafa dugg génnaat ndax heure bi mu ci dugg ak heure bi ñu ko génnee yëpp wane nañ ko matul 10 minutes nga xam ne loolu moo feeñal mbir yi ndax moom bi mu gisee numéro téléphone waa ji rek xam na li xew ndax xam na ne kii xam na code secret te heure boobu itam moo yoroon téléphone am ndax moo ko joxoon mu xam ne waa jooju moo jël xaalisam rek waa di bàyyi kële wax ko ne ko wax nga dëgg xaalis bi léegi am naa xam-xam bu ma leer ci ne ñëw na daal ñëw na donte sax xañ na ñoom nekku di leen defal yenn détails yi ngir xañ na suturaal kële waaye gis nga rek li ma bëgg a leeral foofu mooy maanaam mbind daa am solo rawatina mbindu machine nga xam ne daf fay des nga xam ne kooku naroon naa yàq lu bari mënoon naa indi ab xoloo ci diggante ñooñu wala ab jiyoo wala boo xam ne du yem fenn te fekk moom moo koy jur nii nga xam ne moom bi mu jëlee xaalis bi yóbbu ci téléphone am daf caa boole supprimer message yi nag nga xam ne maanaam yow bu la joxaate téléphone bi doo xam ne dara jaar na fi ndax diggante bi nga ko joxe sa téléphone ci la message yi ñëw mu retiré ko supprimer wàlla message yi door laa delloo sa téléphone yow loo ciy xam suñ la wooy na la xaalis bi ñëw na koy ñëwul rek ngay wax parce que doo gis message boo ko xoolee ci biir doo ko fekk waaye gis nga foofu ni ko mbind mi lijjantee rek kon mbind lu am solo la moo tax ma ne lu mu tuuti ak lu mu bari rek bind leen ila ajalihi mu jëm ci délai ba daalikum loolu kat aqsutu moo gën a nekk ak maandu indallahi fa sun borom wa aqwamatu moo gën a jub tam li shahadati ñeel seedes wa adduna moo gën a jege it allah tartaaboo ci ngeen bañ a sikk sàkk borom jàll wax nag ne illa an takuna ndara daa nekk tijaratun di am njaay moo xam ne xaadiratun mu teew la tuddirunaha moom da ngeen ko wanne leen te baynakum ci seen diggante nee na ba mu des nag jëflante boo xam ne teggi teg la mel na nga dikk ci boutique bi di jënd joxe xaalis ñu jaay la loolu moom nee na mën ngeen ko bañ a bind ndax moom jëflante bu dog la boo xam ne bor toppante wu ci da ngaa jënd rek joxe xaalis ñu jox la sa marchandise nga dem te loolu moom maye na ñu bañ koo bind kooku moom fa laysa aleykum déet di war ci yéen junaaxun benn tooñaange ne loolu moom amul jafe-jafe laa taktubuha ci ngeen bañ koo bind ne loolu moom ñàkk gaa bind wàññiwul dara ndax jëflante la boo xam ne toppantewu leen ci ay bor wa ashhadu na ngeen sàkk seede nag isaa tabaayantum dem jaayante ngeen isaa tabaayantum mooy bu ngeen jëflante ci bor li ñuy wax bayon ila ajalin xam loolu ñu bari sax duñ ko xam maanaam xard lépp ngir yàlla nii nit ki lebal la ngir yàlla nga xam ne amul benn bénéfice bu mu bénéfice ci kaw tiyaaba rek la ci am jógu suñ borom di fay moo bayon ila ajalin dañoo bokkul borom bitig bi boo demee lépp ko maanaam ceeb wala saabu wala yu mel noonu
kooku bu la lebalee yéen a koy tudde bor waaye du bor maanaam njaayante mu jëm dele la ndax su fekkoon ne daf la lebal kilo suukar boo wutul téeméer fukk la ci fere teg ci fukki dara muy bénéfice mu jaayale ko téeméer ak ñaar fukk kon du leb ngir yàlla kase kase am na bénéfice bu mu teg ci kaw loolu nag su boobaa bokkut ak lebal ngir yàlla amaa nag su fekkee borom bitig bi daa jël xaalisam lebal la junni nga lijjantiwaat fay ko junni kooku mooy xard mooy lebal bi nga xam ne amoo benn intérêt boo ci am yàlla rek tax nga def ko waaye rek su fekkee marchandise la lebal kooku jaay mu jëm dele la bayhu ila ajalin boobu nag lay wax ne bu amee moom it nañ koy wutal ay seede te bind ko mooy su fekkee da nga ñëw lépp borom bitig bi marchandise loolu njaayante mu jëm dele la comme dele daf ci am nag nga xam ne yow min jox marchandise mi fayagoo kooku moo nga demoon lépp xaalis ñoo yam dañuy bëgg ñu bind ko mu jàll wax ne wala yu daara bu ñu lor kaatibun jenn aji bind wala shahidun di ceegi ne jenn aji seede nee na kiy bind bor bi ngeen séq wala ki taxaw di leen seede nee na bu ñu ko lor mooy ki ñu woo di ko bindloo yow mi ko war a wax ne ko bindal ne diw mi daa ko yoral juróomi junni bul lor kiy bind nag mooy yaa ngi yoral waa ji juróomi junni ba noppi nga ne ko bindal ne yoral naa ko ñeenti junni te yow juróomi junni nga ko yoral te ndax nga ko ba mu bind lu yées li nga wax nga xam ne bu ëllëgee bu ñu waxee rek nga ne na këyit wi génn ba këyit wi génne ñu xool muy ñeenti junni fekk ñeenti junni yooyu yaa ko bindloo woon moom te fekk ki leble bor bi yëgu loolu boo ko defee lor nga ki lay bindal bu doon koy seede lor nga seede si ndax kee bindloo nga ko lu dul dëgg kii seedaloo nga ko lu dul dëgg te yaa ko yóbbi yaa ko juumloo kon su fekkee juróomi junni nga yoral waa ji nee ko rek bindal ne yoral naa ko juróomi junni waaye bul yoral waa ji juróomi junni ba pare naan ko bindal ne yoral naa ko ñeenti junni ba tey itam day amaat maneen maanaa mi ci des mooy wala yu daara bu mu lore kaatibun jenn aji bind wala shahidun di ceegi ni jenn aji seede maanaam bindkat bi ak kiy seede ñoom it bu ñu lor ki ñuy seede ba ki ñuy bindal nga lor ki ngay bindal nag mooy nga war a bind ne yoral na ko juróomi junni dem bind ne yoral na ko juróom benn junni kon yaa ngi koy lor ndax léegi bind nga ci kaye bi juróom benn junni te moom juróomi junni la yoral waa ji kon yow mi bind ragalal yàlla na nga bind ne yoral na ko juróomi junni waaye bul bind juróom benn junni kii seede it na seede ne waa ji kat juróomi junni la ko yoreel waaye bu mu dikk seede ne juróom benn junni la ko yoreel kon lor ji mën naa bàyyi ko léeg-léeg ci kiy bind ak kiy seede waaye mën naa bàyyi ko léeg-léeg tam ci ki ñuy bindal te di ko seede kon ñooñu nag lay wax ne bu ci kenn lor moroomam daane wa in tafaaloo ndéem def ngeen ko nag kon xam leen ne fa innahu naka loolu fusuuqun ak caay-caay la goo xam ne bikum nekk na ci yéen nee na ku ko def rek làmmoo nga ak caay-caay def nga loo xam ne ak caay-caay la te sunu boroom xam na ko wattaqullah na ngeen ragal yàlla ba moytu lu mel noonu wattaqullah na ngeen ragal yàlla ba moytu lu mel noonu yàlla it wa yuallimukum dana leen xamal allahu yàlla wallahu yàlla bi kulli shay'in alimun ko xam la bi kulli shay'in ci mépp mbir maanaam daanaka sax mëne su ta wax ne bu ngeen ragalee yàlla rek yàlla xamal leen mel na day sart ndax tëgguwul ci anamuk sart waaye nag buñ ne wattaqullah ragal leen yàlla wane it ne yàlla wa yuallimukum dana leen xamal allahu yàlla wallahu yàlla alimun ko xam ne bi kulli shay'in ci mépp mbir mooy day def ne boo ragalee yàlla di moytu ay tereem ba doo dem ci tereem sab xol du taq sam xel du lëndëm maanaam xel mu leer ngay am xol bu set ngay am soo ragalee yàlla bay moytu ay tereem sam xel du lëndëm sab xol du taq maanaam da ngay am leeru xel goo xam ne xam dara dalay yomb bu dee lu ñuy mokkal itam mokkal ko def lay yomb waaye nit bu ragalul yàlla bay daal ci ay bàkkaar nag am xelam day lëndëm ak xolam day taq ba mokkal dara ak xam dara daf koy jafe borom xam-xam yu bari sax danañ ci indi misaal ci ku mel ne imaamu Shaafi'i bi nga xamee ne yàlla daf ko bindewoon ak mën a mokkal lool nga xam ne bu ma sànni jàng dara sax bu béetéeri di jàng benn face bi da koy làq bañ koo gis ngir bañ koo mokkal ndax jamono bi muy jàng xët wi
su bàyyee xel xët wee dara rek da koy far mokkalaale nga xam ne da koy nëbb ngir mokkal lii ba pare door a mën a mokkal door a bëgg a bokk mokkal lee ngir xelam mu gaaw ci mémoriser mbir jàpp mbir mokkal ko bi mu nee ba gis loolu xaw a wàññi ko ci moom nag mu laaj ko Wakix bi nga xam ne moo nekkoon sëriñ ab sëriñam la wax na ko bi mu nee shakawtu ila Wakixin suu xifzi fa arshadani ila tarkil maasi ndax dane mu ne wa axbarini bi anna al ilma nuurun te wa nuurullahi nag laa yuhda li aasi maanaam dafa ne damaa jàmbat Wakix sama léegi sama kii bi sama mokkal gi nga xam ne dafa maa yomboon lool te xaw a tàmbalee wàññeeku ma gis ne ni ma daan gaaw a faral di mokkali mbir dafa mel ne daa wàññeeku ma jàmbat ko Wakix ne ko daal mu ne na mu xibaar ko ne ko xam-xam de day ak leer te leeru yàlla nag di su ko jox am moykat waaw di ko wan ne maanaam def bàkkaar day wàññi leeruk mën a mokkal wala mën a xam dara te loolu sax biñ ko waxee imaamu Shaafi wax na ne nee na fàttaliku na lu ndaw rek lu mas a def luy nuru lu mel noonu te mooy yenn jigéen joo xam ne xaw naa génn ko mas naa génn ko ci moom tuuti ci yaramam rek xaw koo gis noonu mu xam ne kon xañ na loola moo ko yóbbee nag mémoire am tàmbalee am ay lëndëm ba ni mu daan gaaw a mën a mokkale mbir xaw a wàññeeku kon mën nañoo wax ne rek buñ ne ragal leen yàlla ndax xañ na lee kon yàlla xamal leen mooy ragal yàlla gi day dàq lëndëmu xel ak tilimu xol goo xam ne da lay tee mën a gaaw a mën a idraak ay mbir noonu mënees na ko ne dégge mu ne kon wattaqullaha na ngeen ragal yàlla su ko defee rek yàlla moom wa yuallimukum dana leen xamal allahu yàlla wallahu yàlla alimun ko xam ne bi kulli shay'in ci mépp mbir egsi nañ itam fi ñu war a yëkkatee jataay bi waaye insha allahu taala danañ ci dellu si waat ak yéen jërë ngeen jëf